Diomaye Faye Birame Penda moom nit ñi ñu mënee wax xam nga te dangay wax président nag mën nga wax nag ñu ko rakk bi fi nekkoon a fi nekk rek xëy na dangar gi daa gën a dëgg la kat man damay laaj rek Diomaye mbaa waxtaan nga Adama Barrow bu baax mbaa waxtaan ngeen daan leen traité deux pays baax na yow moom wóolu naa la daan tuuti na lool waaye danga bee sax yow moom wóolu naa la Gambien bi baa am ngeen 2 minutes seen temps 2 minutes yéen seen président bi Adama Barrow dafa am feebar nelaw wala moom fu mu taxaw day nelaw day nelaw bu yeewoo day nelawaat moom fu mu am occasion bu ne moom il suffit affaire yi ne teg même bu amee bruit sax day nelaw Barrow daal y a quelque chose qui ne va pas affaire yi ne teg même bu amee bruit sax day nelaw Barrow daal y a quelque chose qui ne va pas dafa am problème ak dormir président Adama Barrow dafa am problème ak dormir ku bëgg nelaw a ngi noonu xam ngeen ni seen président bi bëgg na nelaw de mu taxaw rek